Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokk jullit yi mbokk yi nga xam ne yéen teewlu jataay yu am solo yi nga xam ne noo ngi koy amal noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di dellu siwaat ci jataay yi tey balaa ñuy indi kàddu gi nga xam ne moom lañ bëgg ñu leeral ko muy kàddu yoo xam ni daan bàyyi ko ci sunu maam sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye di waajur ci sëñ Xaadim yi ñu toogal di ko ñaana borom subhanahu wa taala dolli ko yërmaane fa mu tëdd sëñ Xaadim tey am na bu ñu indi balaa ñu ci ñëw dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di ñaanal yàlla may leen jàmm may leen yërmaande sotti leen itam barke ni ko suñu seex waxee jubluwuñ ci jataay lu may rek tasaare ay njariñ yoo xam ne nit mën na caa jariñu te bu ca nit jariñoo dana amal njariñ ki nga xam ne moo daan jibal kàddu yooyu loolu rek mooy jubluwaay bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Xaadim. Cheikh Xaadim tey kàddu gi ñu bëgg andil ñu ci ay leeral mooy kàddu gi nga xam ne daana ko wax naan fa yaw a àgg du man àggu fa. waaw loolu day xëy na sax moom daana ko wax waaye loolu tam kàddu la gu ñu miin ci wolof. loolu lu yaatoo yaatu la. léeg-léeg ñu ne la fa yow a àgg day lum ci teg du man yeggu fa. waaw fa yow a àgg maanaam nit ñi dañuy tuxal te la ñuy tuxal mën naa sori la ñuy tuxal mën naa sori lool su ko defee léeg-léeg maanaa du man dana la xaw a jafe tuuti ndax du manu yaa ngi koy mën a wax ci koo jàkkaar lool yawa nga ne ko du man loolu boo jàkkaarloo ak nit mu jiiñ la dara ne la yawa yaa wax nangam yaa def nangam man nga ne ko du man waaye yawa nag léeg-léeg maanaa ña koy wax doo bokk ñoom ab jataay léeg-léeg ñu tuxal loo xam ne ay nit a ko tuxal yóbbu ko fu sori te ci yow lañ ko jëme loola nag dabaatal ko dana xaw a jafe tuuti moo tax dañ laan wax ne la ñu ngi lay artu de fa yow a yegg day du man yeggu fa ma moytu bu baax a baax mën nañoo toog fi barab ay nit koote mooy tolloog baatu complot te sukkandikuwuñ ci lenn lu may yawa rek yawa joojee nag yow yaay moytu nekk ci ay yëf yoo xam ne rafetut ba ay nit jot ca ñoo xam ne mën naa am ñu ñaaw ci yow njortu mën naa am ñu sax yëkkati seeni kàddu mbaa seeni jëf jëme ko ci yow loolu moo tax mu daan wax te kàddu googu sax du moom rek moo koy wax waaye wolof dana ko wax mooy defal ndànk fa yow a egg day du man yeggu fa loolu lu am solo la
waaye nag soo xamee ne yaa ngi góorgóorlu yaa ngay rafetal yaa ngay def lu baax su boobaa loolu day gën a baax rek waaye safaan moom nga moytu ko bu baax loolu lañ ko daan wax ngir moytu loola safaan ak moytu loola loo xam ne si mën naa am musiba mu rëy juddoo ca aw ay rëy juddoo ca boo xam ne si yow doo ko mën a weddi ndax fa yow a egg du man dafaa yëggut. macha allah jërëjëf muy lu am solo ñu mën cee jàngatee lu bare bari macha allah suñu xarit jërëjëf yàlla sàmm leen kon mbokk yi loolu moo nekkoon jotaayu tey bi ñaan borom subhanahu wa taala dool ñu defal tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh